Allah Alaihi Wasallam kepada kepada Sayyidina Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, especially to Maulana Muhammad Sayyidina Khalifatul Ghaifat, yang disini wakil itu, yang wali kami kuai tawat, yang tuai ajaib. Bismillah. Plastic.
ีไหลปลาสุเลวาโลฟีเยติอัลโลฟีญาณยัลลากัยมุนดิสุคอยยีเยติMasna kalau ada yang question, mana boleh sampai?
suma kiti ye yel na daga dama gis ñi jaay ay yaam ndax yaako dagal nañu leen ko andi ge ci keer gem te ndax ay yeneen dañuy sacc nam jaam wala am jaam ray ko ñew sam ko ci mel ni mo ne tay mo ne madina la ko li cheikh al khalifa ko won sey abou bakkar si bañ ko posé question lolu la ko wax dafa le ngeen fexé ba yeen sen alal la lolu alal la dara bu len calculé la lay jambe dama fam joy fexé len ba seen deureum lew leen xolal li leen ni ci yalla ni muy tonko kon tay li ci dalé ci bopam ba ci tanké ba ci ay tanko lepp ma sel wala non la dundé badé selal na leppam selal ay ciirum lepp ragal na yalla jugol na selal non na lo tam man bi makay woy ci baati ni ak man ya amal da matal ak santa selam selam wa man tabi'a ka taqulu al janna la matal la li la yalla yoni selam selam la sata hawaye ba nga jiddo ba tay ji ko la ko na dem aljana la tay yalla jox ko sedako yalla ko ma wa ci atale yi ne ko sedana la ko akel ko la ko akel ko la ko sen aljana moy yalla ma ko yassal ya sa ndo ko ko tay wala ñu ñu xam ko xalé ñew ñu kenn gëm nañu la inna fala billahi wa man yasha wala hasa fil azim gam nañu ro gam nañu ne ngeel mu isu fay yalla te yalla na ko fay yu ko ne gam nañu lo ro na fa ñe ci ru wal lo ro ay ci yalla gam nañu yu li leen yalla jox waaye ñun nañu bolé ci ñi gëm na li yalla def sa gëm nañ ko gëmalé la ci la bokk dé ngir ni fofu la né kon ba ci yow na li fay
da ngay gëni ñu ngi jàngale dafa am solo waaye juróomeel bi aljaayi la bu leen ka nangoo nekk xamu leen dara bu leen ka nangoo nekk to be perfect.
سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام علينا، سلام عليكم، سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة.